asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi toog ak sëriñ Sidi Ahmada Sy bu maam Cheikh Sidi Mouhamadou Sy Jamil tey nag ñu ñëw gànna sile ko ci bis bu tedd bi bis bi nag muy la 25 mars buñ ko waxee rek suñu xel dafay dem ci maam Cheikh Sidi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu mu nekk maamam jur way juram muy suñu way jur Serigne Moustapha Sy Jamil radiyallahu taala anhu maam Cheikh al Khalifa nag bu ñu waxee kuñ tuddee xalifa rek ci Sénégal yaakaar naa ni sa xel dafay dem ci moom ndax moo njëkk a dégg xalifa fii ci Sénégal bu 25 mars jotee nag xel yépp dafay dellu ci moom ñu toog ak nag kenn ci sëtam yi bëggoon ko laaj kan mooy Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. awnaka yaa mu'inu wa bika nasta'iinu bismillahi lazi la yadurru ma ismihi shay'un fi ardi wala fi samaa'i wa samii'ul aliim la hawla wala quwwata illa billahi al-azim fa sayakfiikum Allahu samii'ul aliim alhamdulillahi rabbil alamin wa salaatu wa salaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaatimi nabiyyiina wa imaamil mursaliina mir'atu zaatillahi wa mashhadi sifaatillahi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaani ila yawmi diin wa radiyallahu an shaykhina wa sayyidina wa wasilatina ila rabbina abi abbaasi ahmad tijaani sharif radiyallahu taala anhu an jami xulafaa'ihi ridwanullahi alayhim ajmain wa nafa'ana bi barakatihim amin mbokki Dak TV ak mbokki Wilane TV ñi leen di nuyu di leen masaw di leen ndokkeel di nuyu mboolem Sénégal yëpp mbokki jullit yi mbokki taalibe yi di nuyu waa diaspora bi di nuyu waa adduna bi yëpp ci bés bu tedd bii di bés boo xam ne bii dañ ciy fàttaliku sunu maam ju baax ja di Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu macha allah xam naa lottu nañu ci mën a wax ki Seydi Aboubacar ndax mag ñi am na luñ ci nettali waaye nitu yàlla la boo xam ne bi li ñuy dégg di nuyu nag mboolem sunu kilifa yi di Seydi Aboubacar Sy Mansour nga xam ne mooy xalifatu am ni taifatu tijaaniya dinañ nuyu ak dinañ jotul nuyoo si Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy radiyallahu taala anhu di nuyu njaboot Seydi Hadji Malick yëpp sunu pap Maodo bu Alaaji Abdou sunu pap Sëñ Mbay Sy Mansour Abdou sunu pap Mansour Sy bu Alaaji Abdou ak mboolem njaboot Seydi Hadji Malick yëpp ñu leen nuyu di leen ziyaara ak njaboot Sëñ Babacar yi nga xam ne tey Sëñ Mansour Sy Jamil mooy xalifaam macha allah ñu koy ndokkeel di nuyu tamit njaboot Sëñ Babacar yi ca Tiwaawan sunu mag Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy bu sunu wëyjur Sëñ Mansour Sy borom daara ji sunu mag Sëñ Mansour Sy bu Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum sunu mag Sëñ Moustapha Sy bu Moustarchidine bu sunu baay Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu taala anhu ak sunu rakk itam di sunu goro di Sëñ Moustapha Sy ak magam Sëñ Pape Aïda Babacar Sy di Pape Aïda moom it macha allah ñu leen nuyu di leen ziyaara di leen masawu di leen ndokkeel di nuyu kenn ñëpp mboolem njaboot Seydi Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala ak mboolem njaboot Seydi Hadji Malick gi radiyallahu taala anhuma mel ni kon li tax Sëñ Babacar du neex a wax ay mbiram la suñu waajur ba Seydi Abdou Aziz Sy Al Amin radiyallahu taala nettali ni keroog bi Seydi Hadji Malick di def passation de service bi mook Sëñ Babacar Sy ci wàllu tariixa bi Seydi Hadji Malick dafa wax Sëñ Babacar ni ko mag ñi nga xam ni ñoom laa téyeloon seen yëf mag ñooñu wax nañu ni yow la ñu wóolu pour ma jox la ko nee nañu sax ca xadara ba nomination ba maam Cheikh Oumar Fouti moo proposé Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu Seydi Hadji Malick ko mag ñi nag mu wax na li ma leen yoraloon nee nañ yow la ñu wóolu pour ma jox la ko Sëñ Babacar ni ko danaa ko nangu ci kaw charte mu ne ko charte bi lan la mu ne ko kenn bañ maa xam ba mu jóge fi nee na charte bu la xonte Seydi Hadji Malick kon nag ku ko bëgg ni xam nga ko
yaakaar naa ne charte bu ma waxoon Seydi Hadji Malick moo tax li ñu gis ci moom rek moom la ñu mën a wax mais la maqaamam ëmb macha allah ak dayoom macha allah lam ñu mënu koo tudd xam nga dafa doon dañuy wax ni ku doon Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu taala anhu yamoo ci doon Cheikh rek waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga doon directement fa tabarakallahu mu am na loo xam ne lii jagle Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam la woon te dafa mel ni ñoom itam loolu itam nekk wàcc na ba ci ñoom ndax Mouhamadou Bousso dafa wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni ko fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yuriba anhu naatiqun bi fammi ni fa inna fadla rasulillahi ndaka ngëneelu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam laysa lahu déddi ko ñeel haddun dayoo fa yuriba ba ci xamee anhu ci moom naatiqun bi fa aji tudd ci gémmiñ mënu tudd ngëneelu Seydina Muhammad ba mu jeex gémmiñ gi mooy wax ba jeex rek keneen wax ba jeex waaye moom ngëneel du jeex ba tax na ko ñoom itam ngëneel loolu nekk ci ñoom it yàlla def na ko kenn mënu ko wax ba mu jeex ba tax na xanaa dañuy seet lu ñu mën a barkeelu rek waaye macha allah moom daal li ñu mën a wax mooy ki nga xam ni moo fi remplacé Seydi Hadji Malick te nekkoon Seydi Hadji Malick nekkoon xalifatu Cheikh xalifatu am di taifatu Tijaaniya sëñ Babacar wuutu ko ci magam sunu maam Seydi Ahmed Sy mi nga xam ne moom la ñu tuddee sama turandoo yàlla dogal na moom moo demoon ca guerre 14-18 moom moo jiitu Seydi Hadji Malick waaye laata muy dem dana toog naag sëñ Babacar ni ko yow de sunu sama baay yaaka nar a wuutu fa tabarakallahu am na bés sax ñu wax ñettali wax boo xam ne bii waxante na ko moom ci kanam Seydi Hadji Malick ni ko yeeslu ci moom sa maam Ahmed Sy yeeslu ci sëñ Babacar fa tabarakallahu ba tax na wax dëgg yàlla mu nekk benn borom cër boo xam ne bii kenn mënu xayma cëram. su ma la doon laaj tey bi maam El Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhu dëddoo bàyyi ko fi moom naka la uufe woon njabootu maam Cheikh Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. fa tabarakallahu loolu macha allah yàlla dogalit mu nekkoon ak i rakkam sunu maam Mansour maam El Hadj Abdou radiyallahu taala anhu ak maam Habib ridwanullahi alayhim ajmain mu àndoon ak ñoom ci anam bu rafet nekk ci liggéey boo xam ne bii liggéeyu Seydi Hadji Malick la dama ni kenn ku ci nekk amoon na taxawaay ak itte boo xam ni El Hadji Malick bu sotti nga woon mo Seydi Hadji Malick la moo waxoon dafa mel dafa wàcc ci ñoom Seydi Hadji Malick dafa waxoon ni mën de mënuma fexe ba ñëpp sant si waaye danaa góorgóorlu bu faay ne di El Hadji Malick kon ñoom ñëpp ku nekk El Hadji Malick bu sotti nga sëñ Babacar nag fa tabarakallahu amoon cëru boppam waaye mu ànd ak ay rakkam dundal tariixa bi dundal xadara bi ba nu wax ñett ñii loxo Babacar ci biir ku ko dut baaraam Babacar dut la baaraam diine ji tariixa Cheikh Ahmed Tidiane ak kër Seydi Hadji Malick kon kër gi lu ko ñoroon la lu ko itteeloon la te lépp Seydi Hadji Malick nag la sëñ Moustapha daan wax ne Seydi Hadji Malick léppam baax na sëñ Babacar léppam baax na macha allah ba tax na njaboot gi nga xam ne moom la yàlla dogal ak njabootu boppam bi nga xam ne moom la yàlla boor kenn ku ci nekk daanaka rek El Hadji Malick bu sotti boo seetee ay njabootam nekk dara ci Cheikh Seydou Mouhamadou Sall bi nga xam ne mooy taawam jaar ci sëñ Mansour Sy borom daara ji jaar ci Seydi Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum jaar ci Seydi Abdou Aziz Sy Al Amin ba ci Pape Malick Sy sëñ Pape Ahmed Sy sëñ Habib Sy ñu ñëpp ay njabootu sëñ Babacar lañu waaye kenn ku ci ne am nga taxawaay boo xam ni ràññeeku koo xam ni ku nekk rek buy ne El Hadji Malick nga juumoo kon nag fa tabarakallahu moom mu ànd ak nag wax ji nga xam ni sëñ Babacar li ñu mën a wax daal muy wax El Hadj Abdou Bilal résumé na lépp dafa am bés mu wax bu am solo sëñ Abdou El Hadj Abdou radiyallahu taala anhu ni bu ngeen peese woon seen cofeel ci sëñ Babacar Sy yéen ñëpp nga ci benn balance ngeen jël sama bos teg fële teg ci benn plateau bi nee na sama bos mooy wat seen bos yéen ñëpp la wax yéen ñëpp bu ngeen peese woon seen cofeel ci benn balance ngeen foofu sama bos teg ko sama bos daaneel seen bos
ñu ne wax El Hadj Abdou bi réy na sëñ Moustapha ne man nag sama papa wax na wax ju rëy waaye li tax ma gëm ko mooy way ba mu way sëñ Babacar nee na dafa way xasida bu rëy ba pare ci biir way mu wutal ko baytul xasida ci way nag bayit la boo xam ni bu xasida ba yëpp faroon bàyyi fa bayit boobu maanaa way bi du dañ maanaam moo résumé mboolem texte bi benn bayit boobu moo ko résumé mu baytul xasida boobu nag la mu ca wax mën nañu gëm ni li mu wax lu wax dëgg la dafa mel ni yaa waari sor xut bi ak maamam te wuutu sa baay yaay cheikhul masaayixi fil islaami duna faxar mu ni yaa waari sor xut bi yow mi nga xam ni yaa doon xutbu ba te mooy cheikhuna tijaani radiyallahu taala anhu mu ni ak maamam te mooy kan mooy seyduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam te wuutu sa baay mooy Seydi Haaji Malick waaye ku dajale loolu yëpp nag yaay cheikhul masaayixi yaay sëriñ si fa tabarakallahu ba tax na kon wax jooju rek dafa résumé dayoog sëñ Babacar ak maqaama sëñ Babacar ci benn way te ki ko waxin ñëpp xam ni moo doon xalifa cheikh ginnaaw bi sëñ Babacar jógee kon loolu rek daanaka rek résumé na en fait lan mooy sëñ Babacar ak cofeel bi nga xam ni rakkam yi moom ni ko ëmbaloon loolu yëpp na wax dëgg yàlla mu bëri yu mu def yoo xam ni macha allah xam naa bu fi waxtaan bi xajoon macha allah danañ ko gën a yaatal waaye li ci gën a am solo mooy mook Seydi Haaji Maalik dafa am liggéey boo xam ne bii ñoo ko séddoo ci Sénégal yonent bi salaa sallam yàlla daf ko yónni ci ñaari anam daf ko yónni ngir mu indi njub yónni ko ngir mu indil ñu yërmande yàlla yonent bi yàlla ne arsala rasulahu bil huda wa dinil xaqi li yuzhira ala dini kullihi walaw karihal mushrikun wala ci surat Fatiha wa kafa billahi shahida kon yàlla yoon njub la ko yónni beneen mu ni ko wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin dañ la yónni nga doon yërmande ngir nga doon yërmande ñeel mbindeef yëpp waxul ñeel jullit yi waxul ñeel ku yàlla bind rek yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yërmande la ci yow ba tax na fa tabarakallahu loolu nag ñaar yooyu njub googu ak yërmande googu dama ni Seydi Haaji Malick ak Mam Khalifa ak Sëñ Babacar Si dañ ko séddoo ci réew mi ndax Sëñ Musaa dafa daan wax ni ku ne war na xam lu ñu ko fàggul ak lu mu fàggul boppam nee na bu nga law riddee buddi garab daaneel tabax bu fa xob desee dañ ko fa téye mën nag Seydi Haaji Malick moo ñu fàggul njub Sëñ Babacar moo ñu fàggul yërmande yàlla Seydi Haaji Malick boole ko ci benn bayit wallahu arsalahu lil alamina huddan wa rahmatan ismada jëslun bila wahami kon nag yàlla moo yónni Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lan la ko yónni huddan wa rahmatan njub ak yërmande kon su ko defee Sëñ Babacar Seydi Haaji Malick fàggul njub naka la ñu Seydi Haaji Malick fàggulu njub moo fab réew mii mu def ko ay jàkka ko jumaa ba mu demee Màkka toog ca Kaaba ga dafa ni yàlla maa ngi lay ñaan ñett réew mu dëkk ba ma jógee yàlla ma fa wërsëgale pàkk boo xam danaa fa tur sama ñaq dundee sama doole te bañ a dundee doole taalibe yi mu ni beneen bi mooy maa ngi lay ñaan jàkk yi ñu lay jaamoo bari bi ñu lay jaamoo yàlla bari ci réew mi te sama loxo nekk ci biir beneen bi mooy la nga ma nar a defal bu ma ko won léegi bàyyil ba ëllëg dama koy doog a won ñett yi Seydi Haaji Maalik moom la ñaanoon ca Màkk ba mu demee yaakaar naa nag ñaan nga nangu na ndax jàkk yi yaakaar naa Sénégal bari néew na fooy dem te doo fekk jàkk fa tabaar te jàkk nag boo wut njub ci jàkk la njub ndax fa ñu daan jàngalee yoon bi ñu war a jaar ba macha allah. njub googu nag Seydi Haaji Maalik moo ñu ko fàggul ndax jàkk yi ak jumaa yi sëñ Babacar mu ñu fàggul yërmande yàlla da ngeen salaa dafa ne aljamaatu rahma wal fuqatu azabu mbooloo yërmande la tàqalikoo mbugal la. te yàlla dogal na moom fab daayira yi tasaare ko ci réew mi ba réew mi di ay daayira dawaayir yi macha allah ba tax na dawaayir yooyu nag ci la yërmande yàlla ga nekk aljamaatu rahma si mbaa ko def xadis boobu ni ñu ko firee ni aljamaatu rahmatun war fuqatu azabu mu ni loolu ñu ni mbooloo yërmande la taqali ko mbugal la sëñ Babacar man day firéewu ma ko noonu aljamaatu mbooloo moo xam ni dañu ànd ci yéene ànd ci jubluwaay ànd ci pas-pas
rahmatun luñ jëm danañ ko mën wal furqatu na tàqalikoo ga ci yéene ci julluwaat ci pas-pas azabu luñ jëm duñ ko mën moo tax mu daan wax mbooloo moo tax na fa tabarakallahu li mu gën a liggéey nag mooy Cheikh Naat ci tarixa bi bind na ci bind yu rëy. waaw sëriñ dafa mel ne maam Khalifa li mu bind ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu bëri na li mu bind itam tagg ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëri na waaye nag dafa am ay way yoo xam ni dafa ñu xaw ci marqué comme bi mu feelu way juróom maam Alaaji Malik ci yaaman ata bi xilaase faayi xan doraran xajjatama yujibu sudaana wal xuraara ak itam yenn ci waye mi nga xam dafa koy cheikh di ko tagg naan ko yaa xutbu yaa xawsu yaa mawlaaya yaa wasaru yaa mutaal amali billahi yaa xamaru yu demee ni ko noonu daal ak yi nga ci xam ne kii daal bëggoon nañ tuuti rek nga mosal ñu ci comme temps bi dafa xaw a xat. macha allah sëñ Babacar Si radiyallahu taala anhu daanaka li mu gënoon féetewu mooy dafa bàyyi Seydi Hadji Malick yonent bi moom mu féetewoo Cheikh Naat Tijani radiyallahu taala anhu moo tax keroog ba Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu liggéeyee xilaas zahab bi mu woy benn xasida pour ndokkee la ko Seydi Hadji Malick muy taxariisu mimiya bi fa tabarakallahu comme ni nga ko waxee léegi ci biir way ba sax dem na ba tagg téere bi wax téere yi nga xam ne moom la Seydi Hadji Malick sukkandikoo ba taalif mimiya bi innal mawaahiba taati min mawaahibikum wa sharhu wal qalabi taari qadara topp ko di ko topp téere yi nga xam ne ci la sukkandiku ba taalif mimiya bi ba mu yàgg mu ne haza kitaabun nafisun qad jamacta lana fihi ahadisa wa ayati wa siyara haza kitaabun ajibun jaamiul xikama tasdiri rayaxina wa nisrina wal itara mu ne haza kitaabun téere bii de nafisun bu bëri njëriñ la xat jamaata dajal na ci téere bi lanaa ñii ñu fii ci téere bi ahadis ay hadis wa ayaati ak ayatu alquran wa siira ak xam-xamu siira haza kitaabun bii téere ajibun téere bu yéeme la jaamiwul xikama mbooleem xam-xamu xikam yëpp daje na ci biir téere bi xat tasri rayaaxina wa nisra wa nee na am na ay gët yu mel ni rayaaxina ak nis ay xeetu gët la ak ay fleur yoo xam ne dañuy xeeñ mais nee na ci téere bi xet gi muy bon rusloo na xeeti parfum yooyu tey parfum yu neex la yoo xam ne yi arab yi mu leen daan tuuro mu leen def seen parfum yi gën a neex mais nee na téere bi li bon ci téere bi ci xet gu neex moo rusloo na yooyu les parfum mu ne nag wa kullu fannin lisaanu xaali xaala lakum alxi asa talka min taysiri ma asura mu ne bépp fanni xam-xam yi nga xam ne rek lisaanu xaal ba mu ngi lay wax naan la alxi asa sànnil sa yat tubaab yi arab yi buñ la marxee sànni seen mooy fii la raay bi téene mooy fii mooy njom waxtal fii la yem mu la sànni seen kon bul demati di wuti leneen kon yemal fii mooy plafonné nga waaw mu ne nag kullu fanni bépp fenn xam-xam bu mën a doon xalisaanu xaal ma ngi lay wax ni alxi asa sànnil sa yat talka di nga dajal maa ya nga xam ni asura jafe woon na la jàppandal ci loo xam ne lépp jafe woon na la ci wàllu xam-xam ci xam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ci diggante ma cheikh it wax bi rëy ndax damay wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko tànnal boppam yaral ko boppam jàngal ko boppam jox ko alxuraan yónni ko ci jaam yi yonent boobu na sallallahu alayhi wasallam moo tànn cheikh yaral ko boppam jàngalal ko boppam jox ko salaatul faatihi yónni ko ci jaam yi Seydi Hajji Maalik nee na amara nabiyu imaamana bi tanazuli li ifaadatil axlaaqi bil werdin jëli Seydi Hajji Maalik nee na amara digal na ñu ko moo dégg mun an nabiyu mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kan la digal imaamana suñu njëtt mooy Cheikh Naat Tijani lan la ko digal ni ko bi tanazuli mu wàcc ndax am na maqaam boo xam ne ba fa tolloo ci wàllu yàlla kenn mun la fekk si pour nga jëriñu ko il faut yaay mën a wàcc ba mën jëriñ ba mën leen jëriñ mu ne nag amara nabi imaam bi temps li effar ci axlaax ngir nga jëriñ mbindeef yi ngir nga sooy mbindeef yi bil wér di jëli ci wérdu màgg gi ci wérdu guddi gi te mooy salaatul faatihi fa tabaarakallah ba tax na nag mu ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la yàlla tànn jox ko jàngal ko jox ko alxuraan
yónni ko ci jaam yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moomu nag moo wëlbatiku tànn cheikh yaral ko boppam jox ko salaat fatiha yónni ko ci jaam yi mo sëñ Babacar Si ni ala innahu xatmul wilayati aynuha fa rabbaahu man rabbaahu rabbul bariyati ñu allah waawee innahu naka moom cheikh xatmul wilayati moom mottali wilaya aynuha jëmmam fa rabbaahu yar na ko man ka nga xam ne rabbaahu yar na ko rabbul bariyati borom bi tabaraka wa taala kon yàlla moo yor yonent bi moo yar cheikh ba pare yonent bi li ci gën a yéeme mooy yàlla dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko damay wax ni yàlla jàpp ko directement wóorul ndax boo bëgg a jàpp yàlla xamoo fa jàpp ci yàlla xamoo fu loxo yàlla nekk wala fi mbagg yàlla nekk wala fa ngay jafandu ci yàlla xamoo ko mais li gën a wóor mën nga fekk yàlla jàpp nga jàpp ci kooku yàlla mi xam jaamam tànn jaam jàpp ci moom jàppal ci kooku te yàlla moo ko wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko inna lazina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim gaa yi nga xam ne ñu jaayante ak yow sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yemuñ ci jaayante yow man yàlla lañ jaayanteel te bis bi la joxee loolu rek jox nañ ma loxo man yàlla kon jàpp ci ki yàlla jàpp moo gën a wër di jëm a jàpp yàlla te yàlla fu mu nekk fu kawe na te macha allah xamul di leen nam kon nag fekk yàlla jàpp nga jàpp ci moom jokk ci moom moo tax ñu jokk ci moom moo tax mu ni yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasila yéen ñi gaa yi xam ne ngeen gëm ragal leen yàlla te ndax ngeen ragal yàlla ci la lépp nekk wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa yóbbul leen te yóbbul bi gën ci yóbbul mooy ragal yàlla kon war na ëmb lépp muy déedéet wabtagu ilayhi alwasila wu leen ko leen jokkaleeg seen diggante ak seen borom kon nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko yàlla taal ne par ni ko ne koo jàpp jàpp naa ko koo téye rek jaayante ak moom jaayante na ak moom moo tax moom itam mu wëlbatiku téye cheikh jox ko la mu ko jox ni ko nag parce que dañuy wax ni yonenti Cheikhuna Tijaani laata muy gës maamam ak cheikh ginnaaw bu mu gisee maamam ñaari cheikh yooyu bokkuñu cheikh laata muy gis maamam wër na fu nekk daje naa ku nekk dox na dox bu bare dajal na xam mboolem xeetu xam-xam yi waaye bi yàlla dogalee mu dugg ci mu dem ba daje Cheikh Mouhamadul Kurdi mu dugg ko ci tarix xelwati mu yaakaar ne egg na ca njomboxtal la ca la ko maamam feeñu nag ni ko nag watruk jami ma bi axasta xataa tafuusa kulla ma oita min xëyri xelwatin wal xtizalin subhaana rabbi daa imil kamaali bàyyi lépp loo jàppoon jox la lépp luy la doyaloon min xayri xelwatin wala du caageen ngay wéet wala ngay beru bu njëkk mag ñi bu ñu mën a jege yàlla dañu naan toroxal seen bopp dañu naan toroxlu duñu sol yëre yu baax nekk ci àll ba di lekk ay xobi garab di rien que pour teg seen bopp ay coono yu métti yoo xam ni pour gën a jege seen borom yonent ni ko loolu yëpp nag teggil naa la ko danaa la jox loo xam ni benn yoon boo ko jàppee benn yoonam rek remplacé na loolu yëpp mu ne min xayri xalwatin wala ixtisaali subhaana rabbi daa imil kamaal moo tax macha allah mu jox ko salaatul fatihi waaw bu ko defee benn peram rek lu mu wet ci kenn xamul lu mu toll ba tax na bu mu ko ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxee cheikh moo tax ne ko watruk bàyyi lépp loo jàppoon ba ñu jox la lépp lu ñu la déwaloon kon ñaari cheikh yi bokkuñu cheikh laata muy gis maamam ak cheikh ginnaaw bu mu gisee maamam ndax cheikh dafa am mu yoroon ñu bàyyiloo ko jox ko leneen jàppaloo ko kon dañ ko di bàyyi lii jàppal ci lii moo sëñ Babacar wax foofu cheikh ni ko laqad tarakal kumaala lama bada lahu murabbin wa jaddin kaamilin lahu wa taabiu laqad taraka bàyyi na moom cheikh alkumaala way mag ña lama ba nga xamee ni badaa feeñ na lahu ñeel cheikh kan moo feeñ murabbin aji yar wa jaddin tey maam kaamilin bu mat sëkk lahu wa taabiu mu topp maam sallallahu alayhi wasallam bàyyi lépp lu mu jàppoon kon nag cheikh dañ ko ni jàppal ci lii bàyyi bu leen nangam ci cheikh la jóge nga nekk ci ban cheikh la jóge lañ ko jàpp loola wala lañ ko bàyyi loola ba tax na moom Seydi Hadji Malick radiyallahu ta'ala anhu moom lañ jàppaloo woon cheikh la ñu indil jox ñu ko ñu koy liggéey salaat faati moo tax fu ci koy jëfandikoo ba tax na lii la koy wan moo tax Sénégal mën nañ bàyyi xel bu baax surtout jamono ji nga xam ne yëngu-yëngu am na ndax
yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dem ci ay nit ñu leen di propagande pour dugal leen ci diini ji ba mu leen propagande waxee ba yeggal gars yi ni ko waxoo fi dara yow gëmuñu la te li nga xam ni moom la sa borom bi nga xam ni moo ngay wooteel gëmuñu ko bu la neexee na waxal sa borom mu wàcc mbugal ci ñun ba xam lan la ñu mënal yàlla tontu ne ko wa maa kaana allaahu li yu'azzibahum wa anta fiihim yàlla nekkul di wàcc mbugal ci mbooloo moo xam ne yow yéen Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaa ngi ci seen biir ko waaw waaye man saxuma fi damay dem waaw sama ginnaaw nag may def ak sama gaañ yàlla ni ko wa maa kaana allaahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruuna yàlla nekkul di wàcc mbugal ci mbooloo ma dajaloo di wax astaghfirullah kon mbooloo ma dajaloo astaghfirullah ak mbooloo mu yonent bi nekk seen biir yàlla neen dafa wàcc mbugal ma ko ci alxuraan léegi nag te booy wasifa di nga astaghfirullah azim allazi laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum te balaa ngaa yeggal yonent bi teew si biir ci juróom-ñaari péri jawharatul kamal kon loolu waa aaya bi wax da ngeen na ci biir géewu wasifa kon nag macha allah ba tax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko yàlla joxee bi cheikh bi ko yonent bi joxee tarixa bi moo tax Seydi Haaji Maalik ni innal wazifata lil qur'an asimatun kazaka iqlima fi kulli buldan nee na innal wazifata na ko wasifa asimatun day sécuriser lil qur'an ñi koy jàng ak capital ba nga xam ne fa lañ koy jànge ak département ba ñu koy jànge ak région ba yëpp da koy sécuriser kon nag temps yi nga xam ne problème sécurité moo posé wu kon am nañu élément boo xam ne bii te boo gisee Sénégal lu bare tubaab terroristes yi dem dugg nañu fu nekk dama seen saa yu ñu fi duggee police bi jàpp leen ba nee nañu police Sénégal police yi gën a xereñ ci xeex terrorisme ci la bokk man leen dëgg la police bee leen di jàppale waaye leen lay feeñal leneen la ba tax na fa tabarakallahu saa yu ñu fi duggee jéem fi dara te police Sénégal ëpp gënu xereñ police France gënu xereñ police Amérique gënu xereñ police Angleterre wala bu Allemagne wala bu Espagne wala bu Italie te ñu ngi fay dugg dafa def ay njombe lu leen neex kon bu ñu ñëwee fii mënuñu fee def dara am na lu xew kon nag mag ñi dafa am lu ñu baaxee mooy sopp bu ñu sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba pare nag am ay jotaay yoo xam ci lañ koy manifester kon nag su ko defee mag ñi fa tabarakallahu Seydi Hadji Malick tasaare njub ci réew mi di jàkk yeeg jumaa yi sëñ Babacar tasaare yërmande yàlla ci réew mi ngir daayira yi ba tax na fa tabarakallahu yàlla doole suturaal laal te tax ñu ci barkeem ndax macha allah li mu fi liggéey bari na lool te li olof naan xadd nga xuloog taw lu seelu yëgul waaye macha allah moo tax